ok jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne rek yéen a ngi topp site internet bi di Touba Production ñu am mbégte bu baax a baax nag di leen ziarwaat bu baax di leen ndokkeel di leen jaajëfal bu baax di ñaanalaat bu baax Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér noonu lañ koy ñaanale bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér waaye di ñaanal bu baax a baax njabootu Cheikhul Khadim gépp ak mbooleem Cheikh yi Serigne Touba yi mbokki nag ñu teew fii ci résidence Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul tey jii di gaawu yemook juróom-ñaari fan ci weeru koor di weeru zahru ramadan al mubarak ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu teew fi nag ak site internet bii di Touba Production teew fi nag ci jël ndog yi nga xam ne baaxoon nañ di ko def fii ci résidence Cheikhul Khadim waaye ku wax biir ndog yi rek ci biir kër gi sa xel dem ci soxna maam Issa Mbacké ahlu café ni ñu ko doon defee rek ci reportage yi weesu incha allah njabootu Cheikh Ibra yëpp di ko taxawee di fi indi ay ndogu waaye moom itam noonu la fiy teewee ànd koog waa ahlu café waaye ànd koog soppe yi nga xam ne ñoom ñooy ay soppeem ñu teew fii ci résidence bi di fas yéene dogal ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy teew di ujaaj yi nga xam ne ñoo fi ñëw di ziare si loolu mu koy def chaque weeru koor wu nekk mu di ko amal tàmbalee ko ci benn fan bi ba ca ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent wala fanweeri fan ya loola nag moo waral tey jii ñu yëkkat suñuy jéego ànd ak suñu jëwriñ sunu naataango Serigne Cheikh Moussa Samb ñu teew fii nag ci li nga xam ne rek moom mooy résidence bi fas yéene ren a dëgtal li nga xam ne rek moom mooy ndog yi nga xam ne moom mooy am fii tey jii ci ni ñu ko waxee rek di gaawu yemoo ak juróom-ñaari fan yi ci weeru koor di weeru zahru ramadan al mubarak nga xam ne ni ñu koy xamee ku na xam na ne Serigne bi ci biir ci biir résidence bi lay nekk waa Hizbut Tarqiyyah àndandoo ak ñoom di dundal li nga xam ne rek moom mooy koor gi ci wàllu njàngum xasida waaye naka noonu itam njabootuk Cheikh Ibra gi ak mbooleem seex yi fenn fu nekk nit bàyyi koo fa di ñëw di andi ndog yi waaye noonu nag loolee tax nag maam Issa Mbacké ak ahlu café soxna maam Issa di ibnu bintu Serigne Modou Fati Khary Mbacké disul gannaaw ci loolu waaye ànd koog nag soxna May Bousso nga xam ne incha allah tey jii moom mooy taxawal li nga xam ne moom mooy ndog yi danañ leen dëgtal ay kaddu yoo xam ne dana bàyyi ko ci soxna si waaye dañ leen dëgtal kaddu yoo xam ne ci turu soxna May Bousso lay doon doomam war koo jël incha allah loolu yëpp ñu fas yéene ko dégtal tey jii ci résidence Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul mooy ci jumaay ku tedd ki Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul di ndog yi nga xam ne moom la ñu amal fii ci biir résidence bi waaye di ko amal ci weeru koor bi yëpp nag kon incha allah rek damay ànd ak sama caméraman mu jëlee leen image bi waaye nag kaddu yooyu nga xam ne moo fas yéene tukkee ci soxna maam Issa Mbacké ci ay cant ak ngërëm jëmale ko ci soxna May mi nga xam ne moom la séqal liggéey bi tamuy lu yàgg waaye itam soxna May Bousso itam doomam dana jël kaddu yëkkati ko man koo yaatal incha allah ci cant yoo xam ne moom itam da koy jëmal ci soxna Maam Issa ndax day ànd bi lépp day benn ñu àndandoo ko di ko def te muy lu yàgg lool wax dëgg yàlla loolu itam ñu ci am mbégte baax di leen ñaanal rek sunu borom bi sàmm leen te aar leen mottali seen yéene ci barke Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ndax soxna si dafa naa mi ngi koy leeral sànq di wax ne ki nga xam ne moom mooy soxna May ànd bi leen sunu borom boole dafa yàgg ndax ca yokkub jumaa ja la woon mu tàngal café doon ko andil waa yokku ba loola ba tax tey jii mu andi ndog yi fii ci Touba ci résidence bi kon loolu day lu yàgg loo xam ne mooy àndub Serigne Touba di àndub dëgg àndub liggéeyal Serigne Touba te yàlla rek tax kon loolu la ñu gis fii moo fi feeñ tey incha allah waaye loolu kaddu yi dana gën a yaatu ci kaddu yi kilifa yi muy soxna maam Issa dana ko gën a leeral waaye naka noonu itam soxna May ci ki yëkkati kàddoom di doomam dana gën a leeral kaddu yi incha allah ak yeneen kaddu yi ci mën a yaatal rek toftal ko ci taalibe yi fi teew ak ñi nga xam ne ñoo fi ndogoo yooyu yëpp danañ taataan kaddu yi incha allah ak sunu caméraman Serigne Cheikh Samb ak Touba Production incha allah dara du leen rëcci ci ndog yi am fii ci résidence bi lépp danañ leen ko dégtal en direct ngeen am ko muy site internet bi nga xam ne dafa jóg rek di fas yéene yaatal liggéey Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul rawatina ci diiru weeru koor yi noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen kon damay daal di ànd ak sama caméraman rek dégtal leen li nga xam ne moom mooy kaddu yi ak image yi nga xam ne moo am fii ci ndogali tey incha allah ci résidence Cheikhul Khadim tey ji di juróom-ñaari fan ci weeru koor di samedi ci atum junni ak ñeent téeméer ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sama caméraman la àndal rek dugg ci biir wala leen image yi waaye dégtal leen kaddu yi nga xam ne mooy am fii ci résidence Cheikhul Khadim ci ahlu café di soxna maam Issa Mbacké mi nga xam ne moom mooy taxaw liggéey bi fii ci résidence Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. ok jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ni ngi topp site internet bi di Touba Production ñu leen di amaan mbégte bu baax a baax nag teewaat fii ci jumaay ku tedd gi Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ñëw fi fekk fi nañu ko daan defee rek soxna maam Issa Mbacké ahlu café di jàmbaari Serigne Touba di koo xam ne liggéeyal Serigne Touba rek moom moo ko ñor ñu fekk ko fii rek comme niñ koy defee saa su nekk ci diiru weeru koor gi teew fi nag tey jii ci li nga xam ne rek moom mooy juróom-benneel bi fan wala juróom-ñaareel fan ci weeru koor di weeru zahru ramadan al mubarak ñu àndandoo ak yéen rek ci li nga xam ne rek moom mooy ndogu yi nga xam ne moo fi am xam naa su ko defee dañ koy daal di bàyyee kàddu gi mu nuyoog téléspectateurs yi waaye xam
xamal ñu tam tey jii kan moo aaye woon ndogu yi nga xam ne moom lay amal saa su nekk di ko amal fii ci jumaay ku tëdd gi wala boog ci résidence Cheikhoul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul soxna Mame Issa Mbacké. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ndogu yi nag tey soxna May Bousso boo ko aaye moom ñoom ñoo nekkoon ci yokku jumaa ja moom moo njëkk a tàngal kafe yóbbu ma ci yokku jumaa ñi ko sooral ba te tànk soob kafem googe moo waral ndogu yi tey jii léegi nag bu yokku jumaa ja noppee ñu taxal leen fii ci kër Sëñ Tuubaa gi moo tax ñoom ñuy ndogo fi man may ndogo fee waaye ndogu yëpp benn la waaye waa ahlu kafe yokku ba lañ leen tudde waaw gis nga tey ndogom yi ni mu yaatoo moo tax yoon Sëñ Tuubaa mu tànk ginnaaw loo xam ne ci benn la commencé woon tey maanaam bool yi yeeg mburu meeg berne kenn mënu laa wax ñaata bool la moo tax nga xam ne yoon Sëñ Tuubaa mu tànk ginnaaw maa ngi moom nag dañ ñoo boole dañoo bokk suñ ma sàmb ak suñ saabu sa àndoon maam jaara ba sa dellu boolewaat ni ñu bokk poroxaan bokk lépp xaritoo bokk lépp ànd bu yàgg lool nag moo tax loo liggéey bi boo koy xool da nga xam ne lépp dëgg la ndax su du woon dëgg ba léegi kenn waxatu ko ndax ànd bi yàgg na lool ñu dem ba liggéey li lépp xew fii ñu koy def lii nag du liggéey bu ndaw ndax lu toll ni kër Sëñ Tuubaa gi nga fi indi ay ndogu loolu yombut ku am ndimbalu yàlla rek moo ko mën a am ak ko am ngërëmu Sëriñ Tuubaa kon lii du njàmbaar amul kuñ dimbalee am soxna May na dañ koo dimbale kon nañ ko ñaanal rek yàlla lafal ko cat may ko fandu gud ak wér ak ñëpp ñuy àndal ñëpp rek ndax ay jàmbaar yi fàkk tëdd lay àndal kenn ngi boo xoolee ngom mi jàmbaar la moom ci waa këram la bokk na ci ki nga xam moo fi njëkk yeew aw nag kon loolu faaw ñu sant ko ci loolu ba ma ko dalee def yàgg na ba ma ko dalee waxit yàgg na ndax aw nag moo ko fi njëkk jënd yeew ko fi ba léegi am na ci ay morom kon faaw ñu bere ko cant di sant sëñ Cheikh mii nga xam doomam sëñ Cheikh May moom ni mu taxawee yaayam moom dama cee bég lool da koo taxawu rek ak yiir ko nanguwut suuf laal ko nanguwut mu laal suuf waajur nag noonu lañ koy def ndax waajur dafa foor ndax bu la yaa sakkale waajur bu baax da nga xam ne man am naa waajur bu baax jël ko boot ko rokkante ko ndax loolu ndax ngërëmul waajur yàlla du ko delloo mukk kon Cheikh sa taxawaay bi ñu ngi la ci sant bu baax di la gërëm man dama ciy bég heure bu ma la gisee ci wetu soxna May damay kontaan te xam man loolu awuma ko waaye nag dama ko cee ñeex sax ñaanal leen ma am lu mel noonu man tamit incha allah njabootu xol gi nag moom bari na loolu maa ngi koy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax di sant Sëñ Tuubaa bu baax waaw jërëjëf soxna Mame Issa mu mel ne rek comme ni nga ko waxee rek am nga njabootu xol ndax lii lépp rek ci yow la ndax yow la ñuy roy yow la ñuy xencu yow la ñuy topp ba tax jëf ji ñu koy jëf kon loolu itam wax dëgg yàlla day mel ne rek te lu baax ku ko tàmbali ku la ca roy ku nekk rek lu mu ca am rek da nga ca am lu ñu toll kon loolu mooy ñi ngi lay ñaanal bu baax yow itam Mbàkke sa fanu gudd lool nga ànd ak wér nga yàgg ànd ak ñoom liggéey bi comme ni nga ko waxee rek suñu borom kattan leen ba li ngeen ko yéene ak ni ngeen ko bëggee rek ngeen amee ci la ko wees seen jot ndax bañ ma ne waa jumaa ji nee na ñu indil leen café man de café gi may tàng ci kër Sëñ Tuubaa gi la man de xaw ma nu may def soxna May laa fi gën a yëpp woo ko ne ko allo soxna May mu ne ma man ne ko yóbbul waa jumaa ji café bàyyi njaay neen nga indil waa yokk ba café léegi mun ma kañ laa ko yóbbu man ne ko heure boo xëyee yóbbu ko mu doxal ko di ko yóbbu ba ndogo yi ñëw mu continué ko moo waral lii lépp nag waaw dégg ndigal moo ko moo tax mu def lii lépp ak mbaaxam rek ak bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg gu moo bëgg nag waaw jërëjëf kon soxna May mi ngi noonu ñoo ko déggandoo rek ci kàddu yi soxna si rek bu sa baali kon su ko defee xam naa ñu jox jëwriñ ji rek moom mu sànni ci kàddu yi nga dégg rek soxna si andi ko ci ndogu yi nga xam ne moom la ñu amal tey jii te soxna May taxawu ko auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare bu baax ci bis bu màgg bu tedd bi di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom bàyyi ko fi ba li mu yéenee liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu liggéey ci lu koy njartam lii muy ndog yi ñuy indi fii nag lu ñu baaxoo def la damay wax ne soxna Mame Issa mi di doom ci sëriñ Modou Fati Khari ak sëriñ Massamba lii moom buñ ko fi indi fii ku xam dara ci yoonu murit da ngay xam ne azarut te soxna May Bousso ak soxna Mame Issa sëñ Saa Bousso leen boole sëñ Saa Bousso ma nga bàyyee ko woon Gédé nekkoon ci sëñ Mbàkke Bousso gis sëñ Massamba ànd ak moom di liggéeyal sëriñ Touba waaye dafa jël jëmmam ji féetale ko soxna Mame Issa Mbàkke mi moom it mu yor daayira Ashabul Janna moom mii mu yor daayira ahlu café ñu bokk di liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa boo leen gisee na la leer na ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lañ ne muy Xelkom muy Mbàkke Kajoor muy Daaru Muxti muy Daaru Karim lépp lu ñuy defal sëñ Massamba wala ñu koy defal Sëriñ Tuubaa seen loxoom ca moom mii muy liggéeyal soxna Jaara muy liggéeyal soxna Jaara ñoom ñaar ñu ànd ko Poroxaan lañ jóge barki démb nëppalooguñ koor gi dal seen kaw waaye gisuñu loolu luñ am ak luñ man ñu ngi koy def ci lii ndogu yi ñu indi fii nii ci jumaa ji laataa Cheikh Mamadou Mountakha di toog ñoom ñoo ko njëkk a saxal ndax 2017 lañ ko commencé woon ca soorol bee nga xam ne moom la sëñ Sidi Moxtaar yokkoon te boobe Cheikh Mamadou Mountakha sax toogutoon am na benn jour ñu ñëw fii ci ëtt bi mu wéet lool mën a fii day yoon la mu am ay ndogu ndax li fiy jaar ci mbooloo ak li fiy ñëw ndeke boobe
ka ko war a def su ñëwee rek dana ko def loole Cheikh Mamadou Mountakha gis-gis bii bi ko soxna maam Issa di am loole lu yàgg la kon nag ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant waa daayira ahlu café bu baax ndax ñoom it ñi ngi jàppale yàquñ ci dara lépp luñ ci mën a defar ñu ngi koy defar waaye di sant waa daayira ashabul janna ñoom fu soxna may wootee ñu jóg te sookaru koor sa te jirim yi lépp ñuy ànd koog moom te lépp lu baax la kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal seen ànd bii sun borom saxal ko mu yàgg lool saytaana bañ ci amu yoon soxna maam Issa mi daa baax rek di wax waaye ñun luñ def dañ ko koo war a defal ndax ñoo soxna may mi xàmmeewuñ leen ni ma soxna may mii nekkee sama waajur noonu la nekkee sama waajur kon taxawaay bi ñu taxaw seen pegg dimbale leen dong la ak dimbale suñu bopp ndax xam nañ njëriñal ëllëg lay doon ak tey kon ñi ngi jaajëfal ñëpp di sant bu baax di jaajëfal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah télé bi yal na barkeel yal na ci yàlla def barke ci barke alxuraan ak xasida yi jërëjëf kontaan ci télé yi gën a mag ci àdduna bi ndax xam nañ ni liggéey sëñ Tuubaa ngeen def fuñ leen gisee rek ci liggéey sëñ Tuubaa ngeen di ne guddeeg bëccëg te xam ngeen ne communication moom benn minute sax kenn mënu koo fay te da ngeen koy def rek gratuit ngir bëgg ngërëmu sëriñ Tuubaa kon ñoo ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal suñu Cheikh Samb mi nga xam ne la ma waxoon ba léegi gisuma lu ko dindi néew na mbuusug ndox sax boo ko doon séddale soo ma woowee ma ñëw waaye nag Samb ca kaw ca kanam rek waaw ca kaw sedd na fu ma teew rek boo gëstu gi seex ci sama pekk kon moom sëñ Tuubaa rek ko ñor bëggu ci dërëm bëggu ci lenn ngërëmu sëñ Tuubaa la ci sàkku yal na la ko yàlla defal yaa ngi ñu ngi ko àndal ñëpp shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammad salallahu alayhi wa sallam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di yeesalaat sunu yaakaar ci Seexul Xadim radiallahu taala anhu ñu ngi nuyu mboolem mbokki julli di fi teew yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi di sehru ramadan al mubarak di ñaan sunu borom subhanahu wa taala niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim yàlla nañ ko mottalee ci alhamdulilahi rabbil alamin te sunu borom nangul nu mboolem jaamu yàlla yi ñu ci def yëpp ni ko sunu borom subhanahu wa taala santaane jaarale ko ci lamiñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ci ñetti fukk yi nga xam ne moo nekk ci biir weer yi bi ci njëkk mooy rahma mooy yërmande bi ci topp mooy maxfira mooy njéggal ba ca topp mooy atq min an naar maay gore ci sawara ñett yooyu yëpp nag benn bu ci nekk yal na ko ci yàlla boole defal di ñaan sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam yoon wi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yal na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko di ko ñaanal mbooleem jaboot Sëñ Tuubaa yëpp waaye di ko ñaanal itam xalifa Cheikh Massamba Serigne Mamor ak mboolem ay rakkam yëpp ñu santaat yàlla bu baax bi ñu mayee ñu teewaat ci barab bii nanu ko daan defee at mu jot yàlla tawfeexal nu ba ñu teewaat fii loolu ñu ngi baax a baax li waral jataay bi nag lu am solo la mooy weeru tedd wi kon ñi nga xam ne ñoo ko taxawee ba may ci occasion mboolem mbokki taalibe yi fii ñëw di fi dogise ak ñi nga xam ne ñoo ciy taxaw di ci def seen alal kooku war nañ koo sant bu baax muy soxna maam Issa di ko ñaanal suñu borom ab taxawaayam yàgg lool te mu ànd ak wér ni ma daan waxee nag noonu rek laay waxee ndax diggante soxna si ak soxna may mee du ñaari jëmmu jenn jëmmu lañ ndax ku xam ni ma ko daan waxee cosaan li da nga xam ne ñoom ñaar li leen boole du tey démb la woon ndax àndum mag ña la woon ñoom bi ñu ñëwee fekk ànd booba ba nga fet ñu àndaat di ko dundal di ko doxal pas-pas booba ak kóllëre googa te kenn ku ne xam ne ne suñ borom moo wax ne bu ëllëgee na ngeen sàmm kóllëre ndax bu ëllëgee danaa leen laaj kóllëre googa doxoon seen diggante ñaari maam ya nag moom la leen suñ borom boolewaat ñoom ñaar ñu àndaat ko gën koo rafetal ndax ku leen gis ñoom ñaar kenn ku gis kenn ci benn barab day mel ne sa morom nga gis soxna maam Issa it taxaw ci taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla ndax amul lenn lu muy def wala lu muy yëkkati te néewul soxna may na ñëw ci sama wet ànd koog moom loola nag koo yéenewut lu baax yéene woo ko tuyaaba yéene woo ko jàmm doog ko defal rawatina béréb bii kon nag ñu ngi lay sant bu baax ci tuuru njaboot gi njaboot sëñ Saabu so gépp tàmbalee ko ci sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne moo ko jiite ak sëriñ maam sëriñ ak mboolem seeni rakk yëpp sant nañ la bu baax a baax gis nañ ne daal ànd bi yéen ñaar ngir yàlla rek moo tax ngeen koy ànd wóor nañu ne loolu lu nu leer laaj ñi la ñun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam di ay rakkam loolu nag yàlla na sax te jëm kanam te saytaane bañ ci amu yoon ñii nga àndal itam di sax njaboot wax dëgg yàlla ànd bi nga ànd ak soxna may ñoom itam xam nañ ko te jàpp nañ ko ndax danaa koy faral di wax nit da nga ànd ak nit sax waaye entourage bi nekk ci sa wet buñ la jàppaliwul ci ànd boobu mën naa am ànd boobu du dox na nga ko bëgge waaye ñoom ñii di sax njaboot
xàmmeewuñ leen ak njabootu soxna May kon loolu itam ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax di ñaanal ñi fi teew ñëpp nag soxna May ànd kooku bokkam yëpp nag ñi sant Mbàkke ak ñi sant Buso ak ndaw ko ndaa yi nga xam ne tey dafa mel ne tabarkàlla bari nañ fi lool ndax xam nga ndaw ko ndaa moom boo ko wooyee ci xéewal moom yaakaar naa ne dana ca sawar lool moo tax xaw nañ fee sakkan lool waaye nee na mi ngi sant bokkam yëpp ndax lii bu ko manee gannaaw yàlla ñoom ñoo tax mu man ko ndax kenn ku ne andi nga ci sa addiye def ko ci ba tax ndogu li demee nii mu demee ñun xam nañ ba mu koy tàmbali ni mu meloon lu oyof la woon ci saayir waaye mel na ne mbir boo koy def te yàlla rek tax faaw sa waxtu wu nekk day jëm kanam waaye du deltu gannaaw yaakaar naa li fi dogoo tey kenn xamul ni mu toll te incha allah day gën di yokk at mu nekk ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën koo teg loxo ndax moom it ku jàmbaare la ku bëgg lu baax la fa maamam ya tegoon tànkam ci liggéeyal l'islam liggéeyal ko sëñ Touba foofee rek la teg tànkam yal na ko yàlla gën a taxaw te gën koo jàppale yal na yàlla gën a dëgëral seen diggante ba li ngeen di yéene lépp ci liggéeyal ko seen maam yu baax yooyu suñu borom may leen kàttan gu ngeen ko defee te lépp ñun ñi ànd ak yéen ñu ànd koog yéen ba àgg fu kawe ci barkeb sëñ Touba ñi ngi sant bu baax ñi ngi àndoon ak sëñ maam Cheikh Bousso ak sëñ Mbacke ak sëñ Ibrahima Kane ak sëñ Cheikh ñoom ñëpp teew nañ ak njaboot gi soxna Mbène Mbacke nga ne soxna Ken ak soxna maam say Mbacke ak soxna Fatou Xaas ñoom ñëpp xam naa bu ñu limee waaye buñ ci tuddee ñooñ rek danañu doy sëkk ñëpp daal teew nañ soxna si yàlla nañ ko teewaat nii déwén ci barkeb sëñ Touba borom béréb bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di santati nag sunu yaakaar tey ëllëg xaadimu rasul di ñaanal tam ki ko fi nekkal muy Cheikh Mamadul Muntaxa sunu borom dooli ko fi yàggal te may ko wér di ko ñaanal tam mboolem njabootu Serigne Touba gépp di yëkkati nag kàddu yi nuyoo yu tedd yu ànd ak ziyaar jëlee ko ci soxna si toog di soxna maam Issa Mbacke ahlu café moom Serigne Modou Fati Xari moom Cheikh Mazamba waaye itam ci turu mboolem ñi mu àndal liggéey bi yëpp di rakki boppam yi soxna maam Jaara Mbacke ak mboolem jëwri yi nga xam ne ñu ngi ci barab bi ànd ak moom liggéey bi kaddu yooyu nag ñu di ko jëmee ci soxna su baax see toog di soxna Maymuna Buso ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal te Serigne Fallou mi yor seen kaddu lim ko léegi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar sëñ Ibrahima Kane ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaar di nuyu soxna yu baax yee di ay bokki babam soxna Mbène soxna Faati Xaas ak ñuy àndal ñëpp di nuyu itam soxna yu baax yi nga xam ne bu nu teewee fii tey ci bis soxna May Buso kenn du laaj lu tax ñu teew fi sunu yaay Mbaccu Jaañ mi ngi nii soxna Rama Saaxo maam Binta Kanji soxna Asu Gaawaan ak mbooleem soppee soxna maam Issa yëpp ñoom buñ fi teewee teewal nañ fi yaay Faati Mbeng te da ngeen a bokk loo xam ne mënu leen koo séddoo te mooy jëmmi Cheikhul Khadim cofeel googu ne ngeen wàcce ko ba ci soxna si ko ànd ak moom li may wax nag ki diggante soxna May ak soxna si bés bu seet rek ma wax ko damay wax ne jëmm moom mun la ñàkk loxom ndeyjoor ak bu càmmooñ sëñ Tuubaa daa waxoon ne borom daaru mooy loxo ndeyjooram waaye sëñ Masaam mooy loxo càmmooñam ñoom ñaar nag mën nañ leen a misaale noonu li leen boole bari lool nag ndax ak bokk leen njëkk a boole ndax Mbàkke ak Mbusoobe àndewuñu fii seen ñaari maam itam àndewuñ fii ñoom dañoo fekk rek lu seeni maam doon doxal ak seeni baay ñu gën koo dëgëral sëñ bi wax na léegi li nga xam ne moom la ñuy tuddee kóllëre te suñ borom wax ne ku ko jokk ma jokk la waaye ku ko dagg ma dagg la moo ko bokkayam kóllëre go geewoon ca maam ya rek ak baay ya moom la soxna May ak soxna si di yeesalaat loolu nag am njàng rek la war a doon ci ñaari wet yi muy wetu ahlu café giñ féete ak wetu asaabul janna te ñaari wet yooyu benn rek la ndax damay wax ne daayira yi mën naa am tur yee wuute waaye jëf ji genn la bëgg gi genn la jëmuwaay bi benn la muy Sëñ Tuubaa soxna May mii am na cërub su ko neexoon bu defaree ay ndogo fu ko neex mu yóbbu ko fii Tuubaa ndax bu ko yóbbuwoon ci Sëñ Muntaxa yaay na su ko yóbbuwoon kër soxna May mañ ko tuddee yaay na su ko yóbbuwoon Mbusoobe yaay na waaye fii nag day ëtt biñ bokk muy ëttub Cheikhul Khadim ñu ànd di liggéeyal soxna Jaara te liggéey boobu tam ñu di ko joxe ci Cheikh Mamadou Muntaxa te lii nii def fii tam Cheikh Mamadou Muntaxa digle ko moom nag mu am ci tam ñaari taxawaay ndax taxawaayu tey bi
dañuy wax ne moo aye tey ndogu li waaye soxna May moo aye bët bu seen ndogu li xëy na nag tàggi bu ne am na jàppal diw am na bis boo xam ne muy bisu tey bii di juróom-ñaari fan ci koor gi dañ ko koo jagleel waaye bis yëpp moo ko aye ndax xam ngeen ne ndogu lii ñuy indi fii fee ca sooroor bee la jëkke woon boobu bañ koy tàmbali léeg-léeg ñu tàngal café léeg-léeg ñu lakk beñe wala luñ man rek yóbbu ko ngir njukkale ko ñay liggéey ba yàlla dogalee nag liggéey ba noppi ñu ñëwaat fii ci kër Serigne Touba Guédam soxna si dane soxna May liggéey boobee nga jiite woon ca sooroor ba kat moom nga jiite waat fii rek fee nga xam ne fa lañ tuxal ndogu sooroor bi soxna si sax mën naa am la mu fay dem bëriwut ndax lépp a ngi ci loxo soxna May Bousso moo ko soxna maam Jaara Mbàkke mii ñëw fa féete ànd koog bokki taalibe yi ñu ko àndal te soxna si dem bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey foofee léegi lañ ma wax ne ci seen kàddu ñu ngi lay seereel na soxna May mat na leen yaay mat na leen bàjjan mat na leen ab sëriñ féete ne leen fépp tam alalam du fekki liggéey bi di sooxe bët bu set tam mu teew ci liggéey bi taxawu ko ba fa mu war a yem mu ñaanal leen ñu dellu kon nag ñu ngi lay seereel seen ngërëm ak seenu cant ci soxna May loola nag ñu boole ko sa cant boole ko gu sëriñ bi jeyal ko ci moom di ñaan jëmmam ji ak sa jëmm ji yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm yàlla na leen sàmm ba ànd bi yàgg liggéey ci àddina rek pour foofa la kon nag soxna May yéen a ngi rafetal bokk gi te yàlla moo santaane ku rafetal ak bokk yéen a ngi rafetal ànd bi te sëñ bee ko santaane yéen a ngi rafetal tam ni ngeen di doxee ci murit gi ba képp koo xam ne roy na leen gis seen doxin wii du def mukk luñ ne kii ka taalib sëñ Tuubaa war ta def lii kon nag ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm bët bu seen ma wax leen ne leen ay kilifa ngeen ay jigéen ngeen ñun nag li ñuy tuutul ay góor lañ suñu gisoon ci yéen lu ñu doyut neneen la ñuy def ndax nag ku ne ci ñun am na sëriñ te sëriñ ba mu su ko jébbalu yaakaar ko da koo jox boppam àddina ak àllaaxira yaakaar lépp ci moom waaye nag suñ sëriñ soo sa nga xam ne ñoom la ñu yaakaar terewuñ ñu ànd ak yéen ndax xam nañ ne li ngeen nekk lu baax la mooy rek la sëñ Tuubaa waxoon Cheikh Sidiya su ma doon ànd ku ma tànn su ma doon tànn ku ma àndal du ma tàggu yow mukk waaye tàggoo gi ñu tàggoo nag yàllaa ma digal rek ma dem defi leneen waaye yow àndandoo bu mat àndandoo nga kon su ngeen matun ay àndandoo ci sëriñ bi kon ñun ñi fi nekk ñëpp kenn du fi ñëw ndax du caagee ne fii kenn ñi fi nekk ñëpp taalibi sëñ Masamba lañ duñ taalibi sëñ Bousso bi itam kenn ku ne am nga sab sëriñ waaye dañoo gis ci yéen rek ngeen dox doxin woo xamante ne bi sunuy sëriñ buñ gisee doxin woowu duñ ko mën a xebet loolu moo tax ñu ànd ak yéen kon nag taalibe yëpp loolu leen fi indi waaye bin ñëwee itam la tax ngeen woo leen yéen a ngi ci ndax su ngeen ci nekkutoon itam duñ ci mën a ne ndax sëñ Saliou moo wax ne loo woo murid yi te jaaduwul seeni xol du ko nangu waaye loo leen woo tam jaadu seeni xol nangu ko kon nag bu xol yi nangoo ba ñëpp di ñëw ndogu yi mel nii ba àgg fii mu àgg dafa fekk ne rek yéen a ngi ci yoon wi ngeen war a nekk yoon woowee ngeen tegu nag te mooy yoonu siraatal mustaqim yàlla na suñ borom saxal leen ci sëñ Tuubaa gërëm leen ci gërëm ci mbooloo mi ngeen àndal képp ku bokk ci mbooloo mi ngay gone di mag di ndaw di jigéen loo man ren yàlla na nga mën lu ko ci barke borom Tuubaa te kat barab bii bu ñu fi toogee dama leen di wax ne jege nañ sëñ Tuubaa ñaari yoon jege nañ sëñ Tuubaa ci baatin mi ngi nii jege nañ sëñ Tuubaa ci zahir mi ngi nii ndax sëñ Tuubaa ci baatin mi ngi nii ci jumaa ji kenn mënu fee wax wala nga def lu ko waaye sëñ Tuubaa ci zahir tam mooy sëñ Muntaxaa mi ngi nii waxtu wu nekk fi lay julee timis wala mu doge fi wala bu ñu bëgg a doog mu dem kon li ne ci kër gi ak liñ fiy def lépp moom lañ koy defal te loolu yéen a ngi ciy taxaw taxawaay bu rafet soxna May ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ci turu soxna si daan yow moom buñ la santee war nañ laa sant buñ la santut war nañ laa sant ndax sa taxawaay dafa rafet lool gisuñ ci dara loo xam ne lu ñuy xebet la ci li nga nekk lépp lu rafet la te soxna si ànd nga ko moom ànd boo xam ne ànd bu rafet la ngeen di jëflante la maam ya doon jëflante dara ñaawut kon nag loolu yàlla na ko yàlla saxal ci barkeb Cheikhul Khadim am nañ mbégte bu baax ci yow ndogu yii nga indi ren yàlla na nga dem ba mu doon ay gileem yàlla mën na ko yàlla na ko def ak képp ku ci am yéene wala képp ku la ci jàppale ci barke borom Touba la sëñ Touba waxoon daal jumaa yi daal ku ma ci jàppale donte oto daa sëf ciment ñëw bay jub Touba réer nga ne ko yoonu Touba gi nii sëñ Touba nee na yoonu Touba ba nga woon oto ba yor ciment ba danaa la ci tàbbal aljanna jàppale googee itam yàlla na leen ko sëriñ Touba jàppale ba képp ku ngeen woon yoon wi suñ borom defal léppam ci saay rek bàcc barke sëñ Touba ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm beneen bi ci dolli nag mooy ñoo ngi waajal Sarsara ji bu nu waree ba am fukki fan ak juróom le 18 le 17 le 18 le 19 yéen ñii itam dama leen di wax ne ay lantinoor ngeen waru leen a téye diw kenn ku nekk ci yéen fa mu nekk soxna si da ko faa samp ngir muy gën di lawal liggéey bi di ko yaatal kon nañ ko waajal te góorgóorlu ci ñaan yàlla yóbbu ñu jàmm tañ am ci ndam yi ñu am ci barkeb Serigne Touba ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp jërë ngeen jëf jërë ngeen